bismillah diggante Khalifa Sall day ak Macky Sall guerre biir sur quotidien ne dëgg la ma ne la guerre wu ne waa ngaaral kay mooy dox ci diggante nguurug Sénégal gi la ak Khalifa Sall laa fee guerre indépendance ba day am na démb regard yéene kaay ne ma ne la sabab lu ni mel nag mooy liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ca place de l'indépendance googee waaw ma ne la Macky Sall day génnee na nag ngànnaay lu diis ci kaw kon maire de Dakar la ilaha illallah évidence yéene kaay ne diggante Diène Farba Sarr waaw ak Khalifa Sall la le quotidien yéene kaay ne ko waa nguur ga day gësëm nañ Khalifa regard yéene kaay ne ko may ma yeggali ma ne la moo taxit Khalifa Sall moomee waaw moo jàkkaarloo nag ak taskatu xabaar ya de naxaru nag santé yi nga xam ne kon ñu ngi koy dem nag ca place de l'indépendance ko te ministre cadre de vie ne ma Diène Farba Sarr waaw moo fa jaar maire de Dakar ci boppam ci yéene kaay gi ne ma ne la ay weer a ngi nii laa la wax ñu ñuy agressé ay agression yoo xam ne kon dafa taxaloo lool ma ne la agressé ci li ñu moom ci suñ compétence ay agression ci suñu alal di ay moyens waaye tamit agression physique di ñu dóor ak di ñu buntu xatal termine yéene kaay ne ma ne la place de l'indépendance googee waaw ay grenade la ñu jël kon lacrymogène daal di koy sànni nag Khalifa Sall mi la ak ay meeram yaa jum wala maa jum le populaire ne looloy dëgg Khalifa Sall ci regard yéene kaay ne léegi nag doy na ça suffit doy na te ñun nag dañoo bëgg kon askanu yëpp xam ne gis nga nguur gi ci ay caat la réew di dox ay règle waaw maire de Dakar ne waaye nag ñun kenn mënuñoo teree def la nga xam ne loolu la ñu suñu mandat bi sant laa la wax mais ñii sax dafa mel ni xanaa ñoom dañoo bëgg a yëkk ci ay daan lal ko ci ndodd waa Dakar ñi nga xam ni kon ñin la ñu voteel dénk ñu seen bopp ngir ñu liggéeyal leen la ñuy jéem daal mooy dëggaate ñu noppiloo ñu daal di ñuy tënk nag waaye loolee nañ ko taay parce que li xew ci place de l'indépendance kii yëfu maa tey la yëfu jaay doole la termine yéene kaay ne moo tax ne Khalifa Sall day waaw maire yi nekk ci diwaanu Dakar Ndiaye jël joob yëpp daal dina leen convoqué nag suba kon ca alxamis ya ca maire ba laa la wax Khalifa Sall ci la populaire ne xam nga daa yàgg lool ay nit naan waaw Khalifa Sall day xanaa daa ragal waaw Khalifa day moytu daa tey ñëng patiti patata ragal man ragaluma de déedéet xam nga yow ku ñëw ay 11h ci guddi di samp ay sànce xaaja guddi loolee yëfu maa tey la te yëfu maa tey nag yëfu maa tey moo koy faj très bien Omar Faye leeral askan wi tribune yéene kaay ne réew mi léegi muut rek mbaa moot yéene kaay gi ne am satu sow sidi bi de waaw président Macky Sall dane ko doo fi waxe sa xalaat moom doo ko fi waxe tribune yéene kaay ne dee góoma de Macky Sall dàq ne kon am satu sow sidi bi la ilaha illallah ndax am satu sow sidi bi daal waaw dafa joxe xalaatam de ci wàllum Karim Wade gi la waaw institution internationale yi waaw Sénégal daa war ci wàccoo ak moom groupe de travail bi waaw daa sàkku ne Karim Wade kon ñu génnee ko ci kaso bi parce que teg loxo bi nga xam ne teg nañ ko loxo nii jaarul yoon waaw am satu sow sidi bi ne nekkul ne Karim Wade kese mais moom lañ war a tëj ci kaso bi ñaata ñoo fi am kon ay dossier ci lu jëm ci wàllu wàññi mandat beeg yokk ba réforme yi waaw am satu sow sidi bi tey àndul ak professeur Ismaïla Madior Fall foofee waxoon na fa xalaatam yéene kaay gi ne ma ne am satu sow sidi bi kay dem na fi ba Walf Fadjri wax fa xalaatam ci lu jëm ci wàllum plan Sénégal émergent am satu sow sidi bi xam le ne dëkk bi ci boppam doxul mbir mi bloqué lekket wee nga xam ni kon moom la saa yaay di yóbbu marché buy nduggi waaw ma ne la fëq na mbir mi doxul yéene kaay gi ne ma ne la am satu sow sidi bi daa xam ni waaw ci rajo bi la ko déggee la ilaha illallah maa la wax li maître Abdoulaye Tine am satu sow sidi bi daal waaw gàcce ngalaama am na way wudul fa eeti de déedéet mais yow nit koo xam ne yow wax dëgg moo la yóbbee ñu dàq la aya bi mbag satal akurus Omar Faye leeral askanu ci tribune yéene kaay ne ma ne la réew mut mbaa mooto la ñu nekk laa la wax dàq bi nga xam ne dàq nañ ko am satu sow sidi bi ni le gàcce la ci Sénégal yow nguur goo xam ne mut mbaa mooto rek yow nguur goo xam ne ci ay mbirum tànn béer sabar rëmbax ca mbax folklore kese dàq bi nga xam ne dàq nañ ko am satu sow sidi bi rek mooy mandargaal ne président Macky Sall mi le àndul ak jigéen ñi mardi Italie Omar Faye leeral askanu ne waaw mais nit koo xam ne yow da ngaa wax dëkk ñu dàq la lii mooy wane ne kon nguuru Macky Sall gi lenn rek lay dooyee jigéen ñi de ay tàccu rek sabaru rek nguur guy dooleel kàcca ngi nii laa la wax ay mensonge jël kàcc teg ko ci kaw dëgg Omar Faye ne Macky Sall ne gis nga bu continuer nii bañ na du def lii waa Nations Unies wax maanaam génnee Karim Wade ci kaso bi waaw mais li gën a yées a ngi ñëw laa la wax mardi Italie libération yi ne kay ne moo taxit Karim Wade dee daa fas yéene jéebaane ñu kon waa Sénégal ca Paris zoom info ne dëgg la Karim Wade kay ak ay avocat dañuy porter plainte nguuru Sénégal gi la laas ña ngi leen di porter plainte day ca tribunal grande instance bu Paris gële ay avocat Karim Wade na kontaan nañu lool bég nañu lool ci dogal mi nga xam ne nag moo jóge kon ci way mbootaayu xeet yi ne téye bi nga xam ne kon téye nañ ko Karim Wade ni la dara kon jaaru ca yoon grand place de kilifa yi nag bu dee am nañu kuñ war a moytu temps yi daal mooy Idrissa Seck laa la wax ma ne la mbooloo ma daggate nañu ko toppate nañu ko ca diwaanu Pikine gee Idrissa démb dem na ca Zac Mbao dem na ca Kër Mbay Fall Tol Dias Kamb pharmacie Pouyen Grand Mbao Cité Mbao Petit Mbao Idrissa Seck ak ñoom Déthié Fall la àndoon démb waaw mbooloo maa ngi ko topp naan ko Idi wàccal ci tali bi Idi wàccal yow lañ doon xaar Idi wàccal ñee naan ko Idi yegsil ñii naan ko Idi yaa fii toog fii yaa fii toog Idi yaa fii toog fii
yaa fii toog l'observateur ne waxtaan wu yaatu day waaw la séq nag ak njiital Jeune Afrique gi lee Macky Sall day moom président ci la Soleil yéene kaay naxarlu na bu baax a baax def ci nga xam ne kon moom la Jeune Afrique def waaw évidence yéene kaay ne grève yi nga xam ne nag ña génnee kon te Pastef ga ña ngi koy def waaw lu ci doole fukk ak ñeent te ñoom day yóbbu nañ leen ca l'hôpital ya mardi Italie ma ne la diggante Malick Gakou Gaston Mbengue baadu daa am problème Gaston Xaali Mbengue ci regard yéene kaay ne sama diggante ak Alaaji Malick Gakou day amul benn problème laa la wax problème am na dee tribune yéene kaay ne ñetti junni ci ay camion ngir defaraan nag parc automobile bi waaw mbaadu ñaari téeméer ak juróom fukki milliards yi lée daa nar a naaw mardi Italie laaj bi kay mooy lan moo tax ñu taamu ci waa si dem naa ca lamb jë tribune soox wax nañu nag lan moo bloqué diggante Eumeu Sène ak Bombardier Ama Baldé day waaw ay mbiram a ngi bëgg a cool de parce que léegi mënatul bëre ak Gris Bordeaux mënatul bëre ak Modou Lo te mënatul bëre tam ak Lac de Guiers numéro 2 yéene kaa ngi ne de Gris Bordeaux kay ak Modou Lo lamb jooje moom léegi taxaw na Pape Abdou Fall fa jaar alaaji li ngay tële yëpp ci wàllum lamb diggante Modou Lo ak Gris Bordeaux di nga ma wax kan mooy daan boo paree ma ne la alaaji tëjal